Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Alors n'oubliez pas de liker la vidéo encore s'il vous plaît, c'est très important et merci beaucoup. Moi ngi gis like yi amna solo mais continuez leen loo leen like doyul parce que loolu moom mooy tax vidéo yi di gën a avancer vidéo yi algorithme bi di ko gën a wan ñeneen ñu di ko gën a seetaan donc like yi bu leen koy fàtte bësal et bu fekkee yaa may doog a seetaan wala nga bëgg a seetaan abonné go invité naa la à ce que nga abonné wu right now c'est très simple nii rek la et merci. Ba tey maa ngi ak Saliou Thiouz sama partenaire xalifa général kullu jaaykatu dàll moo may jox dàll yu graaw yu extraordinaire yu am qualité yi nii surtout la qualité numéro baa ngi noonu Instagram baa ngi noonu dàll boo mënti soxla ak fu mu mënti nekk ci monde bi ak qualité boo bëgg mu indil la ko moo mën ci ay dàll ma ni la. am na ñoo xamante ni dañuy tàmm bu ñuy seetaan vidéo bi dañuy wax 2 minutes dañuy seetaan 2 minutes commencé ñëw ci commentaire yi maanaam bu ñu dégloo benn wax boo xamante ni arrangé wu leen wala neexu leen dañuy ñëw directement au lieu que ñu déglu vidéo bi ba mu jeex pour mën a comprendre exactement de quoi je parle wala de quoi la vidéo parle en général dañuy teel a ñëw di commentaire donc dama leen ko ñaan balaa ngeen di commentaire il faut que ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex pour comprendre exactement de quoi je parle quoi de quoi je parle. Yalla seede na ne si vous continuez à connaître ces films-là par cœur, à connaître les acteurs de ces films par cœur, dans 10 ans di ngeen di dem di def casting pour nekk acteur parce que di ngeen raté seen vie. te ñooñu ngeen di gis di leen ñee dund gi ñuy dund c'est faux amul man am naa ci xarit yoo xamante ni xam naa leen yenn saa yi man la ñuy yónnee message pour ma wari leen 5000 francs. Des fois man lañ naan est-ce que doo ma al sa mbubu bi pour ma tourner ko. Des fois ñu ci bari xam naa leen foofu ñoo xamante ni seen vie yàqu na ñii divorcé nañ ñii am nañ benn doom ba dem toog. C'est ça que vous voulez? Am doom joo xam du ngeen xam kan mooy papam. li may bëgg a wax nii nag c'est pas pour défendre Pape Djibril Fall non parce que dëgg la li nga xamante ni moo waral wax ji ni mu ko waxee baaxul ak fi nga xamante ni foofu la ko waxee ni mu ko waxee baaxul mais il a raison il a parfaitement raison mais malheureusement ñiy génn di wax ñëpp ils n'ont pas très bien compris ba pare ñu jël wax ji daal di koy aakimoo. wax ji am na 3 ans c'était en 2019 donc bu ñu toogee ba tey ñu daal di koy génne ça veut dire que am na lu ñu ci jublu te wax ji ba mu génnee. ca 2019 ñàkkul ni am na benn comédien wala benn acteur boo xamante ni déglu na ko te pourtant réagir ñu parce que wax ji boo ko dégloo du début à la fin da ngay comprendre wax ji du la metti li tax ngay xam ne dëgg la mooy boo ko dégloo ba mu jeex da ngay comprendre exactement lan la bëgg a expliquer ak li muy wax ñan la ko jagleel. mais ki nga xamante ni moom moo jël wax ji génnewaat ko dagg ko dugal ko kooku moo nekk yéekatu fitna bi. wax ji lu mu yàgg xam ne ni bu ko génnee tey artistes yu bari dinañ ci gis seen bopp. te leer na ma leeru yàlla ni tey Pape Djibril Fall bu nekkul woon politicien nekk député wax ji du mës a génn donc benn objectif lañ ci am muy jaxase Pape Djibril Fall ak sénégalais yi avec les artistes comédiens. man perso ñi nga xamante ni ñoo waroon a génn naqar la ko di kaas génn ñu de mais ñi warul woon génn rek ñoom ñoo génn quoi vraiment ñi nga xamante ni waruñu woon génn ñoom ñoo génn te dinaa leen expliquer exactement lan moo tax ma ne leen ñi warul woon génn rek ñoo génn di wax parce que dañoo jël wax ji daal di koy akimoo dinaa leen wax lan moo tax. dama leen di jox benn exemple man ma nekk xale samay waajur sant ma jàng di def lépp li war ci man ma war a jàng concentré wu ci sama jàng pour sama réussite defuma ko may topp film yi film bu génn ma seetaan ko feuilleton bu nekk ma mën la wax nu mu tudd personnage bu ci nekk ma wax la turam jàpp seeni tur comme c'est pas possible te ma waroon koo jàppee noonu samay leçon defuma ko mais film yi laa topp ma dem ba un certain moment commencé leen di copier di leen def leen royukaay def leen ay modèle topp leen dem ba bokk ci seen monde loolu dem ba mu poussé la ba talatoo concentré wu yow ci sa jàng mais ci ñoom nga gën a concentré wu mu dem ba poussé la nga yow nga bëgg a mel comme ñoom alors que yow li nga xamante ni moom nga gis ci ñoom ba def leen référence def leen modèle di leen copier benn mbubb la bu ñu leen solal buñ ko summee leneen la ñuy doon. léegi yow nga nekk xale war a jàngoo concentré woo sa jàng comme il faut gën a concentré wu ci ñoom que say étude nga dem ba am 25 ans 30 ans gisatoo lenn lu dul mel comme ñoom ndax yàgg a bàyyi xel boo leen yàgg a bàyyi xel te bokkoo ak ñoom. léegi yow nga ne da ngay dem defi ci casting rien que pour bëgg a mel comme ñoom bëgg siiw léegi boo mënul nag nga dem kenn jëlu la parce que jeu d'acting nekkul ci yow loolu yow raté woo sa vie. yow nga war a jàngoo topp loo xamante ni c'est pas fait pour toi ba pare yàlla defu ko ci yow parce que am na loo xamante ni aajowul jàng quoi yàlla moo la koy may mais yàlla mayu la ko jàngoo ko ba pare nga toppoo rien que pour parce que da nga gis ay nit yàgg gis ay nit ñu nekk ci monde boobu noonu nga dem ba sentir monde boobu noonu boo demee ba ca porte ba nag doo dugg parce que li muy laaj pour nga dugg amuloo ko mais loolu ku ko def raté nga sa vie sérieusement te loolu moo fi bari actuellement daf fi bari mais ñiy wax gis nañ ko loolu daf fi bari. léegi nag loolu moo tax ma ne ñi waroon a génn ñu ñi nga xamante ni ñoo warul woon génn rek ñoo génn ñi waroon a génn mooy ñi nga xamante ni casting moo leen boole ak film mooy ñi nga xamante ni nekkuñu ay comédien de profession jànguñu art ñooñu ñoo waroon génn parce que ñi nga xamante ni man ñoom laa gis ñu génn di wax ñëpp ñoom ay artistes comédien de profession lañ ay professionnels lañ ci comédie te ñoom bu ñu dégloo bu baax dinañ xam ni Pape Djibril Fall bi muy waxul ak ñoom wax dëgg yàlla d'accord ma nag ci ni mu ko waxee ak fi mu ko waxee mais li mu wax dëgg la
dëgg neexul wax ji dafa nekkul pour ñi nga xamante ni dañu jàng art ba mën ko nekk ay professionnel yéen xam ngeen ni Pape Djibril Fall du ñëw ci les artistes comédiens de profession di leen ñi nga xamante ni art def nañ ci lu nekk dem nañ ci fu nekk art may na leen lu nekk naan leen vous avez raté votre vie loolu logiqueul bari na nag ñu gën di wax ñoo xamante ni dégluwuñu vidéo bi yëpp ba mu jeex intégralité bi pour comprendre exactement fan la wax bi jógee ak lan la doon expliquer. xamal tax mu yàpp nu yow ci école nga dem fekk ay élèves ci classe yow doo waxtaan ci wàllum njàng mu suuxe ni doo xelal élèves yooyu par exemple nan la ñuy def ba réussir ci seen jàng. voilà Père Boukhar su ma ko déggee damay gis ni ci extrait boobu noonu kese la yem dégluwul lépp ba mu jeex parce que Pape Djibril bi muy dem foofu noonu c'était pour gën a ñaax xale yi ci seen jàng pour seen réussite gën leen a ñaax pour ñu gën a fonk seen i waajur xamal leen que ni jàng dafa fiir mënul ànd ak yenn yi ba dugg foofu noonu donte génn na contexte bi tuuti et que li mu wax waru ko woon waxee foofu noonu wala waru ko woon waxee noonu mais il a raison bu fekkee comprendre nga bu baax li nga xamante ni moom la expliqué xam nga ni li mu wax dëgg la man jàpp naa ni Pape Djibril Fall xam na lan mooy culture xam na luy art quoi xam na art ban puissance la am ci réew fan la mën a yóbbu réew mi donc pour man li mu wax nii c'est pas parce que dafa ñàkk respecté domaine boobu noonu wala ñàkk respecté ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci domaine boobu noonu. bon fii nag Sénégal la ñun ñëpp xam nañ nu mu demee quoi domaine boo mënti dugg am na fu lëndëm am na ay bukki domaine boo mënti dugg am na ñu baax am na ñu bon lu nekk nga fay gis. c'est très normal nag boo leen gisee lu laal seen domaine ngeen génn wax mais xam ngeen ni suñu milieu bi li ci war a nekk nekku ci li ci war a am amu ci. milieu boo xamante ne ñi si am ay millions dañ leen di wàññi milieu la boo xamante ne da nga ciy passé sa vie yëpp te mënoo ciy denc 1 million. milieu la boo xamante ni bari na ay tentation milieu la boo xamante ni bari na ay liggéeyante vraiment milieu boobu noonu mënuñu ko révéler ay xale. ñu waxante dëgg milieu la boo xamante ni mën na la may loo suturloo mais mënu la may looy sampe ay étage mais loolu mënuloo ko révéler say doom sérieusement bu la ko yàlla nattoo nag bu la ko yàlla nattoo bu ko yàlla nattoo say doom loolu mënoo ci dara mën na cee nekk ba lu ko yàlla may mu jël mais wax dëgg yàlla milieu la boo xamante ni mënuñu ko révéler suñu doom te xam ngeen bu baax lu ma leen di wax. donc li ma leen di wax mooy ni ngeen génnee nii wax dëgg la parce que wax nañ leen loo xamante ni mais gis ngeen ci seen bopp génne ngeen wax nangul nañ leen ko mais ni ngeen génnee nii génnee leen ko noonu ngeen xool noo leen waxtaanee ci seen biir noo leen booloowee mën a yëkkati aar teg ko ci kaw ba yeneen génération yi ñëw man di ci gis seen bopp bay tabaxal seen yaay ay étage wala di leen ci daggal ay billet màkk néew ma nag amu ci quoi vraiment néew ma amu ci mais bu dee am na ci tamit lu néew la lu néew a néew a néew donc pour man loolu moo ëpp solo. côté bu sombre bi bu doy waar bi nekk ci casting yi nag loolu ñun ñëpp xam nañ ko man am naa ay xarit yoo xamante ni dem nañ casting ba taay ñu leen di proposer ay mbir yoo xamante ni kenn xamulum doon ñii nangu nañ ko parce que jaral na leen ko siiw jaral na leen ko am na ñoo xamante ni nanguwuñ ko parce que kenn du leen def loolu ñàkk fayda donc loolu moo fi nekk ñun xam nañ am na jigéen ñoo xamante ni tey buñ leen tëddeewul woon kenn du leen xam tey ngeen baal ma nag vraiment jigéen ñi mais loolu moo fi am bari na ñoo xamante ni siiw nañ ñu ngi leen di tudd dafa am fu ñu jaar moo tax ñu agsi fii nii tey te milieu bi acteur artiste comédien du benn 2 parties la dafa am ñoo xamante ni dañoo ñor tàbbi am ñoo xamante ni nag ngelaw li ci boppam moo leen wadal maanaam ñi nga xamante ni ñoo jot a génn wax muy ay Père Boukhar Aline Mbaye ay Mère Diall ñooñu maanaam ñi nga xamante ni dañoo tarbiyu aar jàng ko xam lan mooy aar ñooñu doo leen mës a gis ci lu ñàkk fayda wala ñu def loo xamante ni dafay laaj censure wala ñu leen di porter plainte wala ñuy def loo xamante ni dafay yàq ay xale ndax dafa am fuñ jaar am luñ leen jàngal mais ñi nga xamante ni ñoom ngay dégg ñuy wax yenn wax yu bon yu vulgaire yi di nangoo wane seen i cër di def ay scènes yoo xamante ni c'est quasiment pornographique ñooñu nekk ñu ay artistes comédiens de profession ay acteurs lañ casting moo leen boole ak film ak bëgg siiw léegi ñooñu ñooy nangu di def yenn mbir yu ñàkk fayda yi te duñ leen fay lu ko jar donc du benn mais façon nit yooyu noonu vraiment je dis pas tout le monde waxuma ñëpp généraliser wu ma mais ñu ci bari dañoo raté seen vie parce que cinéma nekkul woon seen passion mais yàgg seeraan ay nit dem ba bëgg a mel comme ñoom bëgg a niroo ak ñoom bëgg siiw loolu moo leen ci dugal ñu dem defi ji ay casting bari na ñoo xamante ni réussiruñ ci casting bi mais dafa am ruq bu ñu jaar lu ñu def loo xamante ni moo leen permettre tey ñu nekk devant la scène donc ñooñu dañoo raté seen vie sérieusement moo tax lu ñu leen def loo du ñu bañ après dañuy wax ni ay acteurs lañ wala ay actrices lañ après loolu la ñuy trouver comme alibi acteur la rôle la mbubb la bu may sol après dama koy summi mais sol ko summi fii ba ngay dee du mës a summeeku ci internet bi. donc du benn te defe naa bu fekkoon mer day am ñooñu ñoo war a génn mer ñoom ñoo war a génn di casse mais vraiment nekkul yéen ñi nga xamante ni vous êtes des artistes comédiens de profession. En tout cas may lancer benn message aux autorités
ñu gën a bàyyi xel culture bi gën a taxawu culture bi c'est très important lu am solo la ci réew lu am doole la ci réew gën a respecter artistes yi gën leen jox seen gëdd ndax ñoom ñooy jaay Sénégal ñoom ñooy génne Sénégal présenté ko ñeneen mais malheureusement bu fekkee da nga war a defar defaroo war a taaral taaraloo li nga xamante ni moom mooy war a génne yow li ngay defar loolu mënoo cee sawar malheureusement